mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yéen a ngi ci Baol Info TV Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. mbokk yi nag tey jàngatu bis bi dañu ko bëgg a def ci Cheikh Yérim Seck ak live bi nga xam ne Adamo def na ko ci Cheikh Yérim Seck ak xale bu jigéen bi ñuy wax Nabou Dash. yaakaar naa ñu bari seetaan nañ ko mbokki nag yéen ñi nga xam ne yàgg ngeen a déglu Baol Info wala ngeen yàgg di ma déglu xam ngeen ne duma faral di wax ci Adamo wala ay live am wala nit live ci nit ma ñëw di ci wax lu ci ëpp ci li may wax man ci mbiru politique laay wax mbiru réew mi mbiru ni ñu luubalee alalu réew mi nan la ñuy fexe ba alal ji dellu si convoqué nañ diw woo nañ diw reddition des comptes nangam dinaa leen wax tamit lu tax Adamo def live man di ma ñëw di si def jàngat dinaa leen ko leeralal ndax live bi Adamo def ci Cheikh Yérim Seck ak Nabou Dash nee na li ko naqari mooy li Nabou Dash di saaga yaayu Ousmane Sonko te Cheikh Yérim Seck nee na moo nekk ci ginnaaw li benn waay nag doon wax naan gone bu la tooñee danga ko fay jéggi duma baayam xeet woowu la Adamo def ndax daane comme Nabou Dash ma ngi saaga yaayu Ousmane Sonko te defu ko dara te saaga yi ñaaw na te Cheikh Yérim Seck moo nekk ci ginnaaw naa dem dal ci kaw Cheikh Yérim Seck doog a ñëw dal ci kaw ki nga xam ne mooy Nabou Dash même man Adamo su doon keneen la wax moo nekk ci ginnaaw Nabou Dash man duma ci ñëw di si def benn taxaw seetlu wala ma ci wax waaye li Adamo ne Cheikh Yérim Seck la bu beneen influenceur waxoon tamit ku dul Adamo kana Cheikh Yérim Seck moo nekk ci ginnaaw Nabou Dash duma ci wax waaye li Adamo wax ne Cheikh Yérim Seck moo nekk ci ginnaaw Nabou Dash loolu moo tax ma ci wax ndax Adamo li muy wax ci Cheikh Yérim Seck ma man see bàyyi xel bu ko keneen waxoon ci Cheikh Yérim Seck du ma ci bàyyi xel li tax bu Adamo waxee ma ci bàyyi xel mooy Cheikh Yérim Seck moo ko waral bu ngeen fàttalikoo ay weer ci ginnaaw te dinaa leen leeralal loolu léegi nag ki nga xam ne mooy Adamo nee na am na benn reçu sax bu mu génne maanaam benn genre transfert envoi benn transfert bu mu wane que ne Cheikh Yérim Seck envoyé na Nabou Dash 500,000 francs ngir dundam ba pare nee na Cheikh Yérim Seck mooy jàppale Nabou Dash Adamo suivre naa ko wane na benn copie transfert buñ def 500,000 bind ci turu Cheikh Yérim Seck ak Nabou Dash sëy na bu xamalan voilà léegi nag loolu nga xam ne Adamo wane na ko que ne Cheikh Yérim Seck moo envoyé Nabou Dash 500,000 francs loolu kese lim ko wane noonu sukkandikuma ci pour wax ci ndax technologie dafa am fu mu toll dinaa leen wax exactement li tax li Adamo di wax ci Cheikh Yérim Seck lu bari ma di ko gëm beneen bi mooy Cheikh Yérim Seck
bi nguur gii du doog di toog dafay dajale ay xale wala ay chroniqueur fii ci Sénégal dajale leen, yéen ñëpp yaakaar naa suivre ngeen ko, ñu sol seeni tiset ne ñoom ñooy àndandoo ñooy dóorandoo ba ñu baree bari keroog sax bi ñu gisee Cheikh Yérim Seck ànd ak ñooñu dañu Cheikh Yérim Seck jommi na. dañ ne Cheikh Yérim Seck jommi na ànd ak xale yooyu def conférence de presse, demoon na sax bay défendre Ameth Ndoye ci mbiru permis boobu ci loo xam ne xamu ci dara moom Cheikh Yérim Seck. mu dajale leen ndax xam nga Sénégal dafa am nu mu bindoo, dafa am ñoo xam ne bu ñu amlanteeg yoon wala ñuy xeex ak seen benn adversaire politique parfois dañuy bëgg renfort, dañuy bëgg ku leen ñëw jàppale leen. am ñoo xam ne dañuy nekk ci ginnaaw ay influenceur di leen di manipuler ngir ñu yàq nit. am na ñoo xam ne ñii ay homme politique lañ, ñii mën nañoo nekk ay homme d'affaires, mën nañoo nekk leneen ak leneen, nekk ci ginnaaw ay influenceur, moo xam fii ci biir réew mi moo xam ci bitim réew, di nekk ci seen ginnaaw ngir ñuy saaga nit, ngir ñuy xas nit. loolu dafa am fii ci Sénégal. moo tax Cheikh Yérim Seck dafa am loo xam ne bu ko Adamo waxalee dafa jar a bàyyi xel. moo tax Ousmane Sonko am na dëgg keroog bi muy wax naan dafa am ñu nekk ci télé yi di wax ak a bàyyi ak a sos, ay nit ñoo nekk ci seen ginnaaw. loolu dëgg la. léegi nag ki nga xam ne tey mooy Cheikh Yérim Seck man jàpp naa ne bu dee am na ku ñu war a yërëm mooy fameem la ñu war a yërëm, njabootam ak ay doomam. ndax dafa am loo xam ne ku ko natt ci sa bopp nga xam ne du la neex. ku nekk ci palaasu Cheikh Yérim Seck ak li muy dégg ak yeneen yi si xew, boo nekkoon ci palaasu Cheikh Yérim Seck war nga xam ne njabootam dinañu souffrir, dinañu am lu leen naqari. ndax tuddoon nañ fi Cheikh Yérim Seck ci mbiru viol xale bu jigéen, ay mbokkam mënuñu ñàkk souffrir comme ni ñuy tuumalee ñeneen ñi seeni mbokk di souffrir. te jàpp naa ne loolu aussi dafa nekk loo xam ne lu jara bàyyi xel la. bàyyi xel sa famille, say doom, say jabar, say xarit. mais dafay dem ba benn moment Sénégal danga naan am na ñoo xam ne dafa mel ni toroxtaange moo leen dal. toroxtaange nag du dem ba yoratoo dërëm wala du dem ba mënalatoo sa bopp wala nangam. ndax yenn gàcce yi nan la ko nit mën a wéyee di ko dundee te yow nga nekk fi ak say moroom. ndax am na fi ay moroomu Cheikh Yérim Seck yoo xam ne ay journalistes yu mag, ay moroomam yoo xam ne yenn yi doo leen ci dégg. doo leen dégg ci yenn yi. ma jàpp ne nit ki dafa war a respecter famem, respecter fi mu bokk, ba yi muy wax ak yi muy dugg ak yi muy génn mu di ci bàyyi xel. léegi nag Cheikh Yérim Seck dajale woon na fii ay influenceur, te ñooñu mu dajale woon ñu si bëri ñoo nekk ci télé yi ak rajo yi di def ay chronique mel ni ñooy opposant nguur gi. Cheikh Yérim Seck dajale woon na leen fii ba ñu def ñoom seen conférence de presse wax ne ñoom kenn du leen noppiloo. tey Adamo ñëw ne Cheikh Yérim Seck moo nekk ci ginnaaw Nabou Dash ngir muy saaga yaayu Ousmane Sonko. te man jàpp naa ne Cheikh Yérim Seck aussi wax na lu man, def na lu man,
jàppale na ay adversaire Ousmane Sonko ci politique waaye terewul Ousmane Sonko egsi fi mu yegsi ci politique moom Cheikh Yérim Seck léegi nag jéem nga li nga doon jàpp ne mën nga ko réussiroo ko léegi lan moo ci des ndax Yérim ñooñu nga dajale woon ay chroniqueur xawma ay lan pour ñuy wax ci réew mi ñooñu mënuñoo wax ci réew mi yow ci loo waxut te bu dee wax rek ñooñu nga dajale woon yow yaa leen dàq a wax te wax nga ba na gër géex te deful effet ci carrière politique Ousmane Sonko kon ñële jàpp naa ne seeni wax mën naa bañ a am solo noonu léegi nag Yérim Adamo dafa ne yow yaa nekk ci ginnaaw Nabou Dash Adamo tamit génne na wane na ay audio yow tim Cheikh Yérim Seck am na sa audio yu fuité ci Adamo léegi yow Cheikh Yérim Seck Adamo nee na ci jamonoy Adji Sarr ji woo nga ko jox ko xaalis pour muy saaga Ousmane Sonko pour ñu def ay manipulation ci ay vidéo yu ñuy jàpp ne ay vidéo Adji Sarr Ousmane Sonko génn na te dafa am loo xam ne waxi Adamo la ju mu wax Cheikh Yérim Seck ndax lu Adamo wax ci Cheikh Yérim Seck dama koy bàyyi xel te dinaa leen wax li tax ma koy bàyyi xel ci kanam te Ousmane Sonko dafay politique jàpp naa ne di nga gis ñoo xam ne dañuy politique sax te seen papa wala seen yaay wala seen doom politique sax du leen intéressé politique du leen intéressé mais loolu dafay faral di am na ñoo xam ne mën nañoo nekk ay mbër ay làmb wala ay footballeur amaana seen beneen famille seen yaay wala seen rakk loolu du leen intéressé ndax da ngay dem benn kër boo xam ne dafay fekk kuy politique doom ji politique te baay ji yoonam nekku si wala baay ji politique te doom ji politique intéressé wu ko ba nga xam ne daan bàyyi génnal ci politique bi wala nga dégg koy wax borom këram naan ko génnal ci politique bi wala koy wax jabaram naan ko génnal ci politique bi kon dama jàpp ne ñii politique lañ mais Ousmane Sonko su dee day politique nga bëgg a nekk adversaire am nga bëgg a déstabiliser Ousmane Sonko waxal ci ndax Ousmane Sonko ku compétent la ndax koo xam ne tey mën naa avancer loo réew mi wala Ousmane Sonko li muy wax am na xam-xam wala amul xam-xam am na jaar-jaar wala amul jaar-jaar day nax askan bi wala naxul askan bi voilà nga expliquer mais yaayu Ousmane Sonko wala yaayu Pape Malick Ndour wala yaayu keneen ñooñu seen yoon nekkul ci li nga xam ne mooy politique bi dama jàpp ne nit ki d'abord dafa war a xam ne moom dafa am ay waajur mais am na nag ñoo xam ne souffrir nañ ci àdduna dund nañ xeetu gàcce goo xam ne dem nañ ba seen xol yi mën na dem ba lëndëm mën na dem ba wow mën na dem ba lëndëm mën na dem ba wow te dañuy faral di wax naan butéel lu mu def moom la kubéer ga di xeeñ xam nga Cheikh Yérim Seck mbiru dundu diineem daf koy neex lu bari mu koy wax ci place publique bi ci mbedd mi te pourtant intéressé wul ñi mu koy wax ci place publique bi mais est-ce que du laaj interrogation kanel li muy def ma ngi am effet ci loolu ndax taxawoon na fi wax jour yi mi woor ak yooyu ñu teg si ay fan wala ay semaine ñu tuumaal ko fi viol atte ko ba tëj ko ci tuddaat nañ ko ci yeneen xeetu séq ak jigéen yu mel noonu beneen bi mooy Cheikh Yérim Seck dégg naa ko fii mu wax ne bi muy woo Adamo bi ko Adamo woo di ko bàyyil vocal da doon wird xaw ma da doon julli
loolu dinaa ci ñëw léegi. En tout cas maa ngi masawu ay soxnaam ay doomam ay xaritam te nit ki dama jàpp ne bu dee yow nee nga dafa am luy dund dafa am yu bari yoo xam ne danga ko war a moytu. leneen li nga xam ne aussi bëgg naa koo wax mooy ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck ñemewul ki nga xam ne mooy Adamo ñemewul Adamo lan moo xew ak lan moo tax léegi nag Cheikh Yérim Seck Adamo dafa wax ne ndax Cheikh Yérim Seck benn jour dafay wax moom Cheikh Yérim lu bari mu ne suy def analyse day jël li kii wax jël fee jël fii boole analyser mais man tim li may jël mooy Cheikh Yérim Seck gis naa ko fi mu daje ak ay chroniqueur ñi ñu tuddee ay chroniqueur jamono ji dajalee na leen fi def ak ñoom benn kuréel def ak ñoom benn conférence de presse te ñooñu tey mën nañ ne ñooy wax ci nguur gi suba ngoon guddeeg bëccëg melul nekk ay opposant te am nañ ci sañ-sañ am nañ ci droit loolu du problème. léegi bu Ousmane Sonko jotee xibaar ba ne dafa am ñi nekk ci rajo yi di wax dafa am ñu nekk ci seen ginnaaw ma gisoon Cheikh Yérim Seck ànd ak ñoom mel ni giléem ci biiri bëy tey Adamo wëlbatiku ne Cheikh Yérim Seck moo nekk ci ginnaaw Nabou Dash wane benn genre transfert banque bu Cheikh Yérim Seck yónnee 500,000 ki nga xam ne mooy Nabou Dash pour dundam Adamo wax loolu. léegi nag dafa am ñu naan ma yow lan moo tax kon waxi Adamo nga di ko jël di ko fullaal wala nga koy jox crédit wala maanaam ngay jox benn dayo waxi Adamo wala ngay jéem a gëm li Adamo wax. am na ñoo xam ne loolu mooy nekk seen interrogation waaw Adamo wax na ci diw mosoo see wax na ci Masamba mosoo see wax man lu ma wax rek dafay am lu tax ma wax ci li tax ma wax ci mooy Adamo dafi doon def live ci problème bi fi Cheikh Yérim Seck amoon ak jabar ba mu wàcc temps yee jàll Adamo di def live Cheikh Yérim Seck woo ko dugg ci biir live bi te xamutoon ne Adamo day live Adamo dugal ko ci biir live bi Cheikh Yérim Seck di wax Adamo naan ko bu ñu xam ne man maa ngi wax ak yow maanaam Cheikh Yérim Seck bi mu wax ak Adamo xamul ne Adamo ci live bi la nekk maanaam muy wax ak Cheikh Yérim Seck ci kaawu jabaram boobu nga xam ne moom la amal problème ba ñu tas maanaam loolu kon Cheikh Yérim Seck maa ngi wax ak Adamo mais bëggul kenn xam ne maa ngi wax ak Adamo ndax amaana bu ëllëgee bu Adamo saagaa keneen ñu ne amaana Cheikh Yérim Seck la ndax Adamo maa ngi wax ak moom ndax am na ñu bari ñoo xam ne ñiy wax ak ñoom du ñu bëgg nit ñi xam ne ñoo ngi wax ak influenceur yooyu wala ñoo ngi gisante ak influenceur yooyu léegi nag bi Adamo defee loolu génne ko ci live bi vidéo yi tas ñu bari di wax Cheikh Yérim Seck dafa génn wax jii nag Cheikh Yérim Seck wax moo tax ma wax ci waxi Adamo ji moo tax tamit lu Adamo wax ci Cheikh Yérim Seck ma di ko gëm wala ma di ci bàyyi xel Cheikh Yérim Seck moom moo def après benn vidéo bu ngeen fàttali ko bi mu defee vidéo mu ne Adamo benn kilifa bu mag moo ma présenté Adamo
dégg ngeen benn kilifa bu mag moo ma présenté Adamo moom Cheikh Yérim Seck nee na ba mu ko xamee ëpp na 3 at ñu gisante ay yoon lii nag waxi Cheikh Yérim Seck la du wax ju ma nit nettali du wax ju Adamo nettali du wax ju Cheikh Yérim Seck def ci audio mais wax ju Cheikh Yérim Seck def ci vidéo la Cheikh Yérim Seck ne man damay wax ak Adamo ba ma ko xamee ëpp na 3 at kilifa bu mag moo ñu boole dañuy gisante lu bare Cheikh Yérim Seck moo wax li mu teg si ne Adamo sama booy la ku ma jege la sama xarit la mu yokk si ne fii nga xam ne mooy sama appartement bii fii ma nekk ci France ku dul sama xarit doo fi ñëw maanaam képp ku mu wóoluwul rek doo ñëw foofu moom Cheikh Yérim Seck moo wax loolu te Adamo ñëw na foofu léegi ba pare mu wëlbatiku ne sama livre bi ma ko bindee dédicacé naa ko Adamo kon ñaar ñooñu munoo ne am na rapprochement doxul seen diggante am na lu dox seen diggante kon léegi Cheikh Yérim Seck bi mu génnee di def vidéo tamit nee na comme pour vous dire que ne ñemewul Adamo à 100% mu naan bu doon amul lenn lu ko Cheikh Yérim Seck mosaa sant amul benn trace ku xam Cheikh Yérim Seck di nga xam ne keroon na mu jëndee glace du ko jëndee glace ba mu génnee vidéo di tontu naan Adamo sama boy la Adamo xam naa ne dafay safal ci live bi moo tax mu naan bi ma ñëwee présenté naa ko samay soxna nangam maanaam jënd glace complètement moom Cheikh Yérim Seck kon bu Adamo moom ñëwee tey ne Cheikh Yérim Seck moo nekk ci ginnaaw Nabou Dash wane ay envoi xaalis ka muy saaga yaayu Ousmane Sonko xel dafay teey kon man jàpp naa ne c'est important ci Cheikh Yérim Seck mu génn leeral loolu man nag Cheikh Yérim Seck bu doon gisuma ko mu def benn conférence de presse wala benn am ndaje woo ay chroniqueurs yii xam ne ñoo nekk ci plateau yi wala musul dugg ca live fu Adamo wala musul taxaw wax ne fii ma nekk ci sama appartement ku nekkul sama xarit doo fi dugg te mu gisante fa ak Adamo ay yoon kon bu Adamo jekkee-jekki wax ji rek sama yoon mën na see bañ a nekk ndax nii ko Adamo waxee ci Cheikh Yérim Seck bu subaa bu ko Adamo waxoon ci keneen du ma ci wax ndax du ma am fenn fu muy sukkandiku kon bu boobaa ci li may wax kon man jàpp naa ne c'est important tey Cheikh Yérim Seck génn leeral te jàpp naa ne tey dafa am sunu société bi nu mu bindoo il faut que ñu jéem a joxonte cër il faut que ñu respectante muy ci côté bu man di doon saaga waajuru jàmbur moo nekk loo xam ne du lu war kon man jàpp naa ne Cheikh Yérim Seck war na indi explication ci lii ndax nit nag terewuñ nga jaxasoog ay nit mais nit dafa war a nekk exemple te am na ñu bari ñoo xam ne seeni xarit ñoo ngi souffrir seeni jabar ñoo ngi souffrir seeni mbokk ñoo ngi souffrir ndax chaque jour ñu teg leen ci penc mi ndax tey mbokki Cheikh Yérim Seck bu ñu gisee Adamo wane ay transfert yu Cheikh Yérim Seck defal Nabou Dash 500,000 ñenn ñi mën nañ ne est-ce que bu dee Cheikh Yérim Seck moo ko yónnee 500,000 est-ce que maa ngi koy defal ay mbokkam est-ce que maa ngi koy defal ay soxnaam est-ce que te fi nga xam ne yow fa mu yegg du man amaana yeggu fa comme ni ñu koy faral di waxee kon man jàpp naa ne war nañu gën a xoolaat li nga xam ne tey moo jëm ci wàllum politique bi
ndax nag Adamo live bii nga xamante ni tey moom la ci mujjee def moom assumé na kane amul benn xaalis buñ ko jox pour mu attaquer Cheikh Yérim Seck ak ki nga xam ne mooy Nabou Dash mais ki nga xam ne tey mooy Ousmane Sonko jàpp naa ne ay saaga wala ay xas wala ay tuuma mënatu ko yëngal ndax lim si war a dégg lépp amaana dégg na ko mais dafa am famille dafa am mbokk dafa am ay sénégalais yoo xam ne bëgg nañ seen yaay tellement ba nga xam ne bu ñu gisee ñuy saaga yaay ak yaay bu mu mën di doon dafa am lu ñuy naqari am na ñoo xam ne ndax tey nit moom nit rek la mën a doon yow parfois li ngay mën a dékku sa njaboot duñ ko mën a dékku li nga mën a dékku say soxna duñ ko mën a dékku sa yaay du ko mën a dékku say xarit duñ ko mën a dékku moo tax ñooñu maanaam di leen di sóoraale daf ci am solo Cheikh Yérim Seck fii ay jamono biñ ko fi arrêté ci lu jëm ci mbiru gendarmerie ak Batiplus def na conférence de presse ne day fare ci côté askan bi wax après demaat ba mu yàgg mu ne bàyyi naa vie publique bi duma génnati duma wax maanaam lëlu jekkaat jekk loolu lépp mu génnaat ci moom Cheikh Yérim Seck mel ni ku laalaake mbokk yi ñu leen di sant bu baax a baax di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak Baol Info TV di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah. mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.